sëriñ Abdou Khadr Mbacke sëriñ Abdou Khadr Mbacke mi ngi feeñ jamono ci atum 1882 ci dëkk bu ñuy wax jeeñeel nag mi ngi ci suuf si nag di Saalum ci dëkk boobu nag la sëriñ Abdou Khadr Mbacke feeñe jamono di doomu sëriñ Mbacke soxna ak ku ñuy wax soxna Jat Touré ginnaaw bu mu feeñee jamono ci dëkk boobu nag di jeeñeel ci atum 1882 waajuram sëriñ Mbacke soxna mi ngi ko tudde waajuram sëriñ Abdou Khadr Mbacke mi nekkoon taawu Maam Balla Mbacke sëriñ Abdou Khadr Mbacke nag ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli nag am na ñu bokkal soxna Jat Touré ñu mën caa ràññee ku ñuy wax soxna Busa Mbacke bintu soxna Jat Touré bintu sëriñ Mbacke soxna ak ku ñuy wax soxna Maam Xari Mbacke bintu soxna Jat Touré bintu sëriñ Mbacke soxna ak ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Mbacke ibnu soxna Jat Touré ibnu sëriñ Mbacke soxna ak moom sëriñ Abdou Khadr Mbacke ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli ibnu soxna Jat Touré ibnu sëriñ Mbacke soxna ñeent nag la bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen ak kenn kum bokkal waajur wu jigéen te bokkuñu waajur wu góor muy soxna Faati Dia Mbacke bintu soxna Jat Touré bintu sëriñ Touba Xaadim Rasuul soxna Jat Touré mi laataa muy ñëw ci loxoy sëriñ Mbacke soxna ci ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag la njëkkee woon ba tax na sëriñ Touba Xaadim Rasuul amoon na ci benn bant bu ñuy wax soxna Faati Dia Mbacke soxna Faati Dia Mbacke mi sax moo nekkoon taawub ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul ginnaaw bu soxna Jat Touré nag jógee ci loxoy ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul la doog a dem nag ci loxoy sëriñ Mbacke soxna mu doog faa am nag njaboot gi ñu leen limal muy soxna Busa Mbacke bintu soxna Jat Touré bintu sëriñ Mbacke soxna ak soxna Xari Mbacke bintu soxna Jat Touré bintu sëriñ Mbacke soxna ak sëriñ Ibrahima Mbacke ibnu soxna Jat Touré ibnu sëriñ Mbacke soxna ak moom sëriñ Abdou Khadr Mbacke mii nag ñuy waxtaane ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli ibnu soxna Jat Touré ibnu sëriñ Mbacke soxna ma wax leen sax moom sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli mii nag lu mu bokk ak ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul waajuróom wu góor wi ñuy wax sëriñ Mbacke soxna doomu sëriñ Abdou Khadr Mbacke la sëriñ Abdou Khadr Mbacke doomu Maam Balla la sëriñ Abdou Khadr Mbacke mii nag moo nekkoon taawu Maam Balla te sëriñ Abdou Khadr Mbacke ak Maam Mor Anta Sali Mbacke mi meññi ko baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul ñoo bokk Maam Balla sëriñ Abdou Khadr Mbacke ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli doomi ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul la ndax doomi magam la lii la bokk ak ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul moom sëriñ Abdou Khadr Mbacke ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli bi mu matee dal alxuraanul karim waajuroom wa sëriñ Mbacke soxna ku ñuy wax sëriñ Mbacke Ramata nag la ko jébbaloon ci dëkk bii nag di Mbacke Bawal mu dalal ko nag lii di alxuraanul karim ginnaaw sëriñ Mbacke Ramata ci Mbacke Bawal dem nañ tim nag ci njàmbur ci sëriñ Gàllaay Jaw bi mu demee ci sëriñ Gàllaay Jaw nag di fa jàng nag lii di alxuraanul karim nag ak lii di xam-xam doomu sëriñ Buso bi Buso bii ñuy wax sëriñ Mbacke Kandi Buso ñoom ñaar ñoo fa nekkandoo woon ci kër jàmbaar jooju nag di sëriñ Gàllaay Jaw ci njàmbur ginnaaw sëriñ Gàllaay Jaw ci njàmbur sëriñ Abdou Khadr Mbacke ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli del siwaatoon na itam ci loxoy waajuram mu jébbal ko maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke Ndaamal Daaru ngir mu saytu itam nag lii di xam-xamam ci ñett ñi nag la sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli nag jaar nag ci wàllu njàngum alxuraanul karim nag ak lii di xam-xam mu nekk nag ku géeju nag ci wàllum njàng ak nag lii nag di xam-xam bi mu del seem njàng nag ba nekk ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke Ndaamal Daaru booba itam mi ngi fekk ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul mu nekk itam nag ci loxoy tubaab bi nekk itam ci réew mi nag di Gabon ci géej gi bi ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag ñibbisee ci géej gi ci atum 1902 ci fukki fan yaak benn ci mois de novembre ca 1903 ba nag laataa muy dellu gànnaar la ko waajuram sëriñ Mbacke soxna jébbal nag ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul mu nekk nag ab murid nag jaayante ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul sëriñ Touba Xaadim Rasuul bi muy doog a dem gànnaar nag yóbbuwul sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli waaye sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli itam fekk na ko fa ànd ak nag sëriñ Afiye Ñang mi nekk waajuru sëriñ Moodu Maamun Ñang keroog bi muy dem gànnaar ñoom ñaar ñoo ànd ginnaaw bu mu demee gànnaar itam nag toogu fa nag ba ni sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag jógee gànnaar kii di ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul téye na ko fa ab diir moom sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli gànnaar itam ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul jóge na fa ci 1907 ñëw nag ci beneen résidence surveillée bu ñu tudde Ceyeen googu itam nag sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli itam nekkoon na fa ak ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul mu bokk itam ci tuut tànk yi nga xam ne ni nekkoon nañu itam ci dëkk boobu nag di Ceyeen ñu mënoon caa ràññee Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke ibnu Xaadim Rasuul Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke ibnu Xaadim Rasuul sëriñ Moor Soxna ibnu Mam Moor Jaara sëriñ Moor Roqaya Buso ibnu sëriñ Cheikhu Buso moom sëriñ Buso be Cheikh Massamba Mbacke ibnu Mam Moor Anta Sali Mbacke ak ñeneen ci doomu soxna yi sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli itam nag ci lim boobu itam nag la bokkoon ñu nekkoon nag ci dëkk boobu nag di Ceyeen Jolof ci ndigalul ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul ku baax ki Xaadim Rasuul itam di leen tarbiya ba tax na itam mbooloo moomu ñu leen limal ak ñeneen itam ñu leen tuddul ci dëkk boobu nag lañ jotee ngërëm di Ceyeen Jolof sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli itam nag ci dëkk boobu itam nag la jotee ngërëm nag di Ceyeen Jolof ci kim doon liggéeyal di ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul liggéey biñ ëppoon nag li ñuy def nag ci dëkk boobu nag di Ceyeen Jolof mooy bind alxuraanul karim ak di ko jàng ci ndigalul kañ doon liggéeyal di Xaadim Rasuul laataa muy jóge Ceyeen Jolof sax am na kuñ doon wax
Biram Ñas ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul la jëm si woon fas yéene woon a jaayanteeg moom nag ngir nekk nag murit bu dëggal nag ci ginnaaw Xaadim Rasuul bi mu ñëwee nag ba ziyaare ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moom Biram Ñas sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko laaj lan moo nekkoon seen yitte mu di ko wax ne bëgg a jaayanteeg yow nekku murit nag ci sa ginnaaw laa bëgg sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doon na wax Biram Ñas nag damal laaj ku ñuy wax sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli soo demee nag nga jébbal ko sa bopp lépp lum la digal na nga ko def nag lépp lum la tere na nga ko bàyyi ginnaaw bu sëriñ Biram Ñas nag ñëwee jaayanteeg kii di sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli Biram Ñas mii nag moo nekk nag taalibe bu njëkk a jaayanteeg sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli ci ndigalul ko baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag la doon seet si ngir jaayanteeg moom Xaadim Rasuul itam moo ko yebal ci sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli moo tax sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli daana wax ne Biram Ñas mii ñu gën koo xam ci Biram Asta Ñas de mbooleem taalibe yi mu am taalibe bii moo ko ci gënal ndax sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ne ko demal jaayanteeg sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli daana ci teg ne mbooleem taalibe yi mu am suñ ko wanoon ginnaaw du ko metti waaye Biram Asta Ñas mii de bu ko wanoon ginnaaw dana ko metti ndax Xaadim Rasuul moo ko jébbal ginnaaw bu mu jógee ci yéen Jolof nag la jaar nag ci dëkk bu ñuy wax njëgéej googu nag ginnaaw bu mu fa jaaree nag ñu baree bari ci waa njëgéej nag jébbulu woon nañ nag ci sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli mu tàmbalee yoru mbooloo nag di yar di jàng ak di jàngale ngir ndigalul Xaadim Rasuul li nga xam ne nii kan moom rek la jàng te fa séene koo tari ci mbooloo mi koy yaakaar ngir Xaadim Rasuul nag wéy nekk ci yéen nag ci atum 1907 nag ba 1912 ginnaaw ci yéen Jolof nag njaareem sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli itam nag daana ko fekk nag ci dëkk boobu nag di njaareem di ko yit nag ay addiya ci dëkk boobu nag di njaareem la ko sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag joxe ndigal ngir nag mu dem sanc nag yeneen i dëkk ñu mën cee ràññee dëkk bu ñuy wax Daaru Ñasa mi ngi ci suuf si nag di Njàmbur ci région de Louga dëkk bi nag ginnaaw bu mu ko sancee nekk fa ab diir nag di yar ak di jàngale ci rek bi mu fay bàyyi koo nag taalibeem bii nag di sëriñ Ibrahima Ñas la fa bàyyi woon sëriñ Ibrahima Ñas nag moo nekk nag taalibe bi njëkk a jaayanteeg moom teg ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jébbaloon ko ginnaaw Daaru Ñas ci Louga sancaatoon na beneen dëkk itam nag ci suuf si nag di Mbuur muy dëkk bu ñuy wax ñuq ginnaaw ñuq itam sancaat na beneen dëkk nag di Daaru Salaam du yooli Daaru Salaam gi nag keroog bi mu koy sanc dafa ñëwoon ci njaareem ziyaare si ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko xamal ne soo demee nag ci suuf si nag di du yooli nga sanc fa ab dëkk te tudde ko Daaru Salaam ndax suuf soosu bi may wër nag dëkk bu sell bii nag di Tuubaa suñ borom xamaloon na ma ne pàkk bii nag ci suuf si la am na nag beneen suuf nag bu ko gën a sell ci la ma suñ borom wan nag pàkk bii nag di Tuubaa loolu moo tax nag sancuma ko waaye nag damal sanc ko yow sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ñu gën laa xam ci sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli ta nga toog fa ndax bërëb boobu kat ci suuf su sell si la bokk te soo demee nag nga tudde ko Daaru Salaam ginnaaw bu sëriñ Abdou Ja Mbàkke ñëwee nag sanc suuf soosu nag tudde ko Daaru Salaam du yooli ji nag ay siyaan ñoo fa nekkoon siyaan yooyu nag ñoo tuddoon du yooli loolu moo waral nag ñuy dàkkantere Daaru Salaam du yooli ginnaaw du yooli itam sancaatoon na beneen dëkk bu mu tudde Mbàkke Mbayaar nag ak Daaru Salaam du yooli seenub sorente ci ñaari kilomètre rek lay toll wala 1 kilomètre 500 Mbàkke Mbayaar googu ñaari doomam yii nag la fa seenu njaboot féete muy sëriñ Mouhamadan Mbàkke moom sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli ak sëriñ Mahmoud Mbàkke moom sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli mu wéy nag nekk nag ci dëkk yi nag di liggéeyam di jar di jàng ak di jàngale lu mu am nag yit ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba ni sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag génnee àdduna ci atum 1927 ci fukki fan yaak juróom-ñeent ci mois de juillet mu fab léppam nag jébbal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moom sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli laataa ñuy xuus sax ci mbirum sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli ñu wax leen ne moom mooy kan sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke la ko waajuram tudde di sëriñ Mbàkke soxna sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke mi ko waajuram tudde moo nekkoon taawub maam Balla Mbàkke nag moo meññi Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi meññi Xaadim Rasuul ba tey sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli waajuram wu jigéen wi di soxna Ja Ture ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dëkkoo woon na ko am na ci benn bant bu ñuy wax soxna Faati Ja Mbàkke soxna Faati Ja Mbàkke mi moo nekkoon taawub ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba tey ci mbirum sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli bi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul demee itam gànnaar fekki woon na ko fa ànd ak nag jàmbaari sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bii nag di sëriñ Afee Ñang di magi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ginnaaw bu mu demee gànnaar itam sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daana ko fa jàngloo lii di alxuraanul karim ba tey ci mbirum sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli mii bi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jógee gànnaar dem itam ci dëkk bii nag di Ceyeen Jolof sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul téye na ko fa ba foofu itam la ko Xaadim Rasuul joxe ngërëmam bi mu nekkee Ceyeen Jolof itam Cheikhul Xaadim daana ko fa bindloo ay kaamil alxuraan ak di ko jàngloo itam lii di alxuraanul karim ba tax na itam bi muy jot ngërëmam ci dëkk boobu nag di Ceyeen Jolof am na kuñ doon wax sëriñ Birahim Ñas da doon jaayanteeg ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ne ko dama laajte Abdou Ja Mbàkke nga jébbalu ci moom ba tey ci mbirum sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli kii di Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nekkoon seexub ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul itam way na ko ay way ngir di ko ca sant ak di ko ca gërëm sabab ba itam waajuru sëriñ Abdou Ja Mbàkke du yooli la jóge
jógee ndax soxna ja Touré ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko dëkkoo woon ginnaaw bu mu ko yeewee nag la ko doon jox nag magam ji nag di sëriñ Mbàkke soxna keroog bu ñu ko koy jébbal Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la ku baax ki sëriñ Tuubaa yónni ngir mu dem nag ci dëkk bu ñuy wax jéeñeel nekk itam nag ci suuf si nag di Saalum ngir yit na soxna ja Touré mi kii di sëriñ Mbàkke soxna di ko wax ne Xaadim Rasuul nee na nag nga dëkkoo soxna si keroog bi muy dem dafa doxe Mbàkke Kajoor ba ci suuf si nag di Saalum moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bi muy ñibbisi itim dafa doxewaat Saalum ba Mbàkke Kajoor moo tax bi mu ñibbisee yónneen boobu passif ba mu ca am ak farlu gam ca am tax na kii di ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sant ko ci ay way di ko wax jasaaka ba tey ci mbirum sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli suuf sii nag di Daaru Salaam Duyooli sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko jox ndigal ngir mu sanc ko keroog bi mu koy sanc ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi ngi koy wax ne suuf soosu nag di Duyooli ci pàkk yiñ ma wanoon nag ci la bokk waaye nag suñ borom dafa maa xamalaatoon ne am na baneen suuf nag su ko gën loolu moo tax itam jotumaa sanc itam ci suuf soosu nag di Duyooli damaa bëgg nag nga dem toog fa soo demee nag na nga ko sanc te tudde ko Daaru Salaam sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli itam ba tey nekk na itam ku seexul Xaadim fonkoon moom sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ba tax na itam bagage yu bari yoo xam ne nii Xaadim Rasuul daana ko jëfandikoo joxoon na ko itam nag kii di sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ndax soo demee ci njabootu sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli daa fa gis ay gaal yoo xam ne nii seexul Xaadim moo ko moomoon te joxoon ko seen waajur wa sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli gaal yooyu itam bari na itam ci njabootu sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ñoo xam ne nii soo demee seen kër daa fa fekk gaal yoo xam ne nii donn nañ ko ci seen waajur wa ci sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul la ko jëlee woon ba tey itam ci njabootu sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ku fa dem itam daa fa fekk dàll yoo xam ne ni sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko joxoon sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli kaala goo xam ne ni sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daana ko kaala woo te joxoon ko kii di sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli yëree kafe baraada kaas seggukaay ak lii di palaat itam sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim jébbaloon na ko kii di sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli soo demee ci njabootu sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli itam daa ko fa fekk ak yeneen yoo xam ne nii jóge na ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim nag dem ci njabootu sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli waaye nag lii di gaal gi dàll yi yëree kafe ya moo xam baraada ba kaas ba seggukaay ba palaat ba akaala ga njabootu sëriñ Abdou Dia Mbàkke nag dañ koo def nag ndono képp koo xam ne ni yaa fi toogal sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli bagage yooyu nag ci sa loxo lay nekk muy gaal ga kaas ba yëree kafe ya moo xam palaatu kafe ba kaasu kafe ba kafteeru kafe ba ak seggukaayu kafe ba ak dàll ya akaala ga képp ku fi toogal sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli nag bagage yooyu ci sa loxo lay nekk man mii di Abdourahmane teg naa ci sama bët sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli nag ko amoon wàcc waay la ci Xaadim Rasuul bagage yi ñu leen limal yépp itam mi ngi ci njaboot gi ku fi nekkal sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ci sa loxo lañ koy tekk sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli nag wàccuwaay bu yaatoo yaatu nag la am nag ci ëttub ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci lool nag la sax di liggéey di tarbiya booloo mi ko yaakaar ngir Xaadim Rasuul ba ni Xaadim Rasuul génne àdduna ci atum 1927 mu jël léppam nag jébbal Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di ko xoolee Xaadim Rasuul ba tax na itam nag kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke seede na nag seede su am solo ci Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke Duyooli moom wax na ne itam bokk na itam ci mbàkke yi njëkk a jaayanteeg moom ginnaaw bu fi Xaadim Rasuul bàyyi ko loolu itam tax na nag sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ku fonkoon Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke la tudde woon na ko doom moom sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ndax Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli mi ngi fi woon te Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke Xaadim Rasuul la ko tudde woon Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ku wóllërante woon ak sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ba tax na Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mag la jàppi woon sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli loolu itam tax na bi ñuy natt dëkk bi ci atu 1960 Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke mi ngi doon xamal kii di sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli na këram wuuf nag lii di jumaa ji comme doomi Xaadim Rasuul yi ndax itam doomu Xaadim Rasuul la loolu moo waral itam sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli këram wuuf jumaa ji ndax Cheikh Mouhamadoul Fadal mi ngi doon xamal sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma di ko wax ne doom la kon daa war a séddu loolu itam tax na nag tudde na Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke doom Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ibnu Cheikh Abdou Dia Mbàkke Duyooli mi ngi fi Cheikh Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli tudde na ko doom Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke itam kasaalika sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli itam tudde na ko doom sëriñ Sohaybu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli itam tudde na ko doom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli itam tudde na ko doom ndax sëriñ Baara Doli Mbàkke mi ngi fi te sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul la ko fayee njabootu Xaadim Rasuul gu jigéen gi itam kasaalika moo xam magam soxna Ja Ture ak ñeneen ci njabootu Xaadim Rasuul gu jigéen gi ñu ci bare itam kii di sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli tudde na leen doom sëriñ Mbàkke Kandi Buso ko amoon ak jaxasoo la ak sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ba tax na bi ñuy dem Njàmbur di jàngi ci loxoy sëriñ Galaay Jaw ñoom ñaar fekkante nañ fa nekkandoo woon nañ fa itam loolu itam tax na nag amoon nañ ak jaxasoo gu yaatoo yaatu kii di sëriñ Xaafiya Ñang bokkoon itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ko amoonuk jaxasoo la nag ak kii di sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli bi ñuy dem Gànnaar ci 1903 di fekki ku baax ki
sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñoom ñaar ñoo àndoon ca yoon wa ko amoonuk jaxasoo la na ak kii di Cheikh Moussa Ka ba tax na Cheikh Moussa Ka way na ay way na kii di sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli boole koog magam nag soxna Faati Dia Mbàkke boo demee ci way yi Cheikh Moussa Ka way sëriñ Abdou Dia du yooli ma ngay wax nag sanc gum sanc nag Touba Mbayaar ak dëkk bii nag di Daaru Salaam du yooli togg nag ay berne nag yu sëriñ Abdou Dia du yooli daa def nag ziyaare itam gum daa ziyaare ji magam ja soxna Faat Dia Mbàkke ak taqoo gum taqoo woon nag soxna Faat Dia Mbàkke ay bayit daal la Cheikh Moussa Ka def nag ci kooku nag di sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ñu teewlu ko. Cheikh Abdoul Khadir Dia borom du yooli ñoo bokk ndey am nay wataak ay booli Mbàkke Mbayaar la sañc def fay daara ngir darajay Cheikh Bamba ak Maam Jaara waaye dadaa siyaare soxna Faati Dia ngir xam ne Cheikh Bamba ko jox ay daraja. bayit yooyu nag la Cheikh Moussa Ka defoon nag ci sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli sëriñ Madiba Sylla itam ko jaxasoo woon nag sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli la ba tax na itam seede na ci sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli di wax ne mas na toog ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Seexul Xaadim di wax ne am na ñenn ñoo xam ne itam ci mbokk yi lañ bokk dañoo fop seenu njureel jaay ko jënde ko taaliba sëriñ Madiba Sylla nag doon na wax njabootu sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli di leen wax ne wax jooju Xaadim Rasuul waxoon seen waajur wi sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli bokkoon na itam ci ñi tax mu wax ko soxna Faat Dia Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di magi sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ginnaaw bu fi sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli bàyyi ko njabootam gi di maam Balla mii toog xalifaam ak ku ñuy wax sëriñ Mbàkke moom sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli demoon nañ seeti soxna Faat Dia Mbàkke di ko jaale nag rakkam jooju di sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli soxna Faat Dia Mbàkke mi ngi dénk njabootu sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli di sëriñ Mbàkke moom sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ak maam Balla Mbàkke mii moom sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli te toog jamono ji nag xalifab sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli mu ne leen de dund ngeen nag moom ba mu bàyyi koo fi waaye xamu leen ko mbirum sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli nekkul nag lu ñuy xam nii nag ci àdduna lii nag soxna Faati Dia Mbàkke di magi sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli seede na ko njabootuk sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ginnaaw bu fi sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli bàyyi ko bañ demoon nag doon ko jaale ji nag rakkam jooju kàddu yii nag la leen waxoon ko amoon relation la itam ak Cheikh Massamba Mbàkke ibnu Mamor Anta Sali Mbàkke ndax ñoom ñaar ñoo maase daanaka ci ay at te teewul itam ginnaaw buñ nekkee ci yéen Jolof sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daana leen boole ab liggéey bu bare bari sëriñ Moor Soxna di taawu Maam Moor Jaara moom itam ko amoon relation la ak kii di sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ba tax na ci yéen Jolof googu itam Seexul Xaadim boole na leen fa lu bare bari ci ab liggéey ko amoon ak jaxasoo la itam ak kii di maam Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh moom sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ba tax na bi mu génnee àdduna moom sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ci atum 1966 kii di sëriñ Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh yónni na itam rakkam ju ñuy wax sëriñ Habibou Sy ibnu maam Malick Sy di ko wax ne nag demal Touba da nga fekk ji nag dencub sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli boobu ndax kóllëre ak wóllëre gu ma séqoon ak moom te itam nag mbokk la loolu moo waral sëriñ Habib Sy nekkoon rakku sëriñ Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh keroog bi ñuy jébbal sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli boroomam ci armeer yu mag yi fekkee na ko ci ndigalul magam sëriñ Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh kon relation moom sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli nag ku ko amoon la ku bëgg a lim ku sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli daa waxal wala xaritooloon daa juum ci gàttal daal ñoom mag ñi àndoon nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kenn ku ne sa bopp nga defoon ne sa moroom moo tax njabootu Xaadim Rasuul gu góor gi itam kasaalika Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba ci Cheikh Mourtada Mbàkke kenn ku ne nag sëriñ Abdou Dia Mbàkke tudd na la doom ngir bëgg gum bëggoon Xaadim Rasuul ak xool gum doon xool Xaadim Rasuul ci yow sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli mi ngi génn àdduna bisub alxemes juróomi fan ci weeru korite ci atum 1385 ci gàddaay gi alxemes juróomi fan ci weeru korite ci atum 1385 ci gàddaay gi dëppook muy jeudi 27 janvier 1966 jeudi 27 janvier 1966 ci këram gii nag wuuf jumaay Tuuba ci këram googu itam la génnee àdduna ci bisub alxemes boobu di juróomi fan ci weeru korite ci atum 1385 ci gàddaay gi ci xilaafa Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul ginnaaw buñ ko yëgalee Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke di ko wax ne sa mag ja Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli génn na àdduna Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke moo woolu Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul ngir di ko wax nag mu jullee jàmbaari Seexul Xaadim jooju di Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli kon Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke mu jullee Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ñu jébbal ko boroomam ci armeer yu mag yi ci wetu nag guy texe ci teewaayu nag mbooleem njabootu Xaadim Rasuul gi fi nekkoon ak mag ñi fi nekkoon jamono jooju moo tax nag soo delloo ci way yii ko sëtam bi way di Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke moom Sëriñ Mourtada Mbàkke moom Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli mag ñuy wax nag ci njàngum Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ci ñu mu jaar bi mu demee gànnaar fekki ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul li ko Xaadim Rasuul doon liggéeyloo ca yéen Jolof itam naka noonu bi mu jotee ngërëm jikko yi Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli yoroon ci baax ci tabe ak yiw ak nag topp gum topp ci ginnaaw Xaadim Rasuul ak bis bi mu génn àdduna moom Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ak weer wa marché bu yaatu daal la ko sëtam bii defal di Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke moom Sëriñ Mourtada Mbàkke moom Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ñu teewlu ko bismillahi ma jug te jéema way sun maam ju baax
ja jiitu woon ngir am na pay la gu wér gu bàyyikoo ca Bamba te mooy lu wér yëral ma yow aalim ba liggéeykatub Seex Bamba mooy dundam ga mu sax ca sellal ga ba jot demam ga ama sasin la feeñ ci duniyaa ci lu wóor atum junneeg ñetti téeméer lim bi lay wóor déglul ma wax la yow turam mu màgg wa Seex Abdu Xaadir la te mooy bàkkam wa déglul ma wax la it dàkkantalam wa Sëriñ Abdu Ja Mbàkke te mooy lu wér la kookaa di góor moo jara way def na fi lool kuy waykatit sañ di ko way moo waraloon Muusaa ka saddu koy bayit ngir xam le pastéef baag magam moo xam bayit ba mu ganee adduna fee ñu naa jañal la ahlu Mbàkke xam ne kii jar na siwal moo sell askan sell ñaari way jur Seex Abdu mi li ma ko wax du loon for maam Balla Aysaay maamam ci yaari wet ci wetu ndey ak ci wetu baay kii mooy ki mag mook soxna Faatija taawub Seex Bamba ñoo bokk jenn ndey mu jox ko cër ba kii moo di kàng fóore rafet quraanu Sëriñ Mbàkke Ramata ko jàngal quraanu gannaaw ba it jàngal na ko Galaay Jaw ak magi mag ak Cerno Faati ba mu raw waykat bu mag la daana def wayi arab leetar yi it daana ko def mbindam xarab ma del si waat xamal la ak jaayanteem ci Seexu Bamba moo waral ñu di ko yéem daa jàng mokkal bind ab kaamilam magam ja soxna Faati dee ko mu ne naam dal di laxas ci Sénégal jëm gànnaar ànd ci ak maam Aafe Ñang ñooy muxtaar ba ñu ñëwee la Cerno Faati gis leen ne leen ku baax ki Bamba ne ma indi leen ba ñu ñëwee Seex Bamba dal di yéemu ci seeni at Seex Abdu moom du juumu Seex Abdu dal di koy jébbal jëmmam ja ak lu mu am ngir xam ne moo yor daraja Seex Bamba tërbiya na ko xeeti tërbiya ci bind ak jàng boole liggéey ya Seex Bamba daana ko jox nga bu baraay ak tuuti ndox maam Abdu Mamat kiiraay daana ca boole ndab lu naan ndabal gor ngir ña cee bokk ñëpp dañ di ay gor ci loolu la ne ba mujj am fa kasfu bépp ñanaaw bu sab mu mën koo kasfu tayruñu saahu bi alfaasin yuallimuni maa waqa allahu min umurihi warada ba mujj Bamba woo ko dal koy gaaral ci ay mbiram Seex Bamba fay ko tuutul yow Abdul Xaadir Ja yàlla gërëm na la yónneen ba ak xuraanu tam gërëm na la man Bamba mii di njaag gërëm naa la bu wér loo bëgg it wax ma ko man may ki ko yor ci Abdoo nga naan tànnal ma Mbàkke bal la loo tànn it ma jël ko yaay ki sell Bamba ko naan nita la wax am yaay ki wax mu naan ko sag mbaax a tax baa mën a wax Bamba ko naan tànnal naa la ci tànn lool boo doon ko jéem yow doo ko man ndax mayful Bamba gërëm na ko tofal ko mbooloo taalibe yeeg mbokk yi ñëppay xewlu Bamba ko jox ndigal mu sañ ci dëkk Daaru Salaam di yooli Seex Abdoo Jak moo fi sañcoon Mbàkke Mbayaar ak la ko wër booleeg liggéey ak di joxe sampale kër hafiis la aalim la borom tawféex la ngir Bamba ne Sëriñ Abdu mi saa doom la moo waraloon Seex Fallu daana wax ne ñooy dend kër Bamba ko wax du sàggane taxawlu naa ci way yi ngir loo way wayit doo daj mbiram Seex Abdu mu ëppi bay ci ama dastasin la wuy ji yàlla na Bamba fay ko ngeen ji fay ngir yàlla yàggal fi it njaboot gi ak taalibe yi ak xalifaam Maam Balla ak soppeem yi man sët bi Fallu Mbàkke doomi Murtada maa ñaan ci yàlla buur wayu am rida ginnaaw marché boobu ko sëtam defal di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moom Sëriñ Murtada Mbàkke moom Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli moom Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli nag ay xalifaam nii la tëddee ci atum 1966 ba ci atum 1998 Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli moo ko njëkk a wuutu ñaareelu xalifa Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli ci 1998 la ba 2000 di Sëriñ Saalihu Mbàkke ibnu Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli ñetteelu xalifa Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli mooy kañ doon wooye Sëriñ Muhammadan Mbàkke du yooli moo ko wuutu ci atum 2000 ba 2000 ci ñeenti weer ak ñeenti fan ñeenteelu xalifa Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli mooy Sëriñ Mbàkke Abdu Mbàkke du yooli moo ko wuutu ci atum 2000 ba 2012 ci atum 2012 ba nëgëni nag juróomeelu xalifa Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli mooy ku ñuy wax Maam Balla Mbàkke Abdu Ja du yooli moo fi nekk 2012 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko itam ci toogaayu Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli bi ndax sag la itam ci yoon wi ak itam ci kër googu nag di kër Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli yàlla na ko fa suñ borom yàggal ci njaboot gi Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli nag am na bis nag buñ koy fàttaliku wala am na ay bis nag yuñ koy fàttaliku ndax moom ci nekkinam wutaloon na ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim benn bis boo xam ne nii nag heure bu dikkaatee ci at mi dana dajale njabootam gépp itam dajale amam itam ak dooleem ngir nag wut nag bis bu muy sant nag ki ko defar di Xaadim Rasuul bis boobu itam ginnaaw bu mu fi bàyyi ko ci atum 1966 Sëriñ Cheikh Mbàkke Abdu Ja du yooli mi toogoon ak toogaayam itam dajale waatoon na njabootu Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli itam ngir ñuy wéyal bis boobu nga xam ne ni seen waajur wa moo ko taxawaloon wala moo ko daa amal ngir itam di ci sant ka ko defar amal ko lépp itam di Xaadim Rasuul bis boobu Sëriñ Abdu Ja Mbàkke du yooli daa def itam amulu ko woon bis fixe nag ci at mi danaa def nag heure bu ko jekkoo rek xam ne war naa sant ka ko defal lépp di Xaadim Rasuul loolu itam njaboot gi itam noonu lañ ko wéele woon nag di ko màggale noonee ko seen waajur wa doon màggale ginnaaw gi itam nag njaboot gi waxtaan nañ di ko jàpp nag ci weer wii nag di weeru tamxarit wéel nañ ko nag di ko màggal ci weer woow nag di weeru tamxarit ci dëkk bu selli bii nag di Tuubaa ba ci at mi nag di atum 2000 ci atum 2000 nag la njaboot gi waxtaanaat ngir xam ne itam
màggal gi sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli di seen waajur daa def war nañ ko yóbbu nag ci dëkkam bee mu goroon nag di Daaru Salaam du yooli te weer wi itam di weeru tamxarit Daaru Salaam du yooli nag dëkku tool la tamxarit itam nag lu ci ëpp itam nag ci waxtu nawet itam lay doon ci atum 2000 googu nag la njaboot gi waxtaan nag jële ko ci dëkk bu sell bii nag di Touba fa séene ko yóbbu nag ci dëkk boobu nag di Daaru Salaam ci atum 2000 boobu itam lañ ko jëlee nag ci weer wi itam nag di weeru tamxarit waxtaan nag ba juboo ci saa buñ ko jekkoo ci at mi nag ngir mën a màggalal nag seen waajur wa ci màggal gum daa defal Xaadim Rasuul 2000 ba nëgëni nag màggal googu di màggalug du yooli wala Daaru Salaam du yooli ñi ngi koy amal ci dëkk boobu nag di du yooli am na beneen màggal itam nag gu njabootuk sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli nag di defal sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli muy bis bi mu génnoon àdduna ci weeru olof di juróomi fan ci weeru korite bis bi nag ci kër sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli gii wuuf jumaa ji nag lañ koy defee bis bi itam nag ci wàccem kaamil dong nag la yem ngir ñaanal ki leen taxa nekk dara nag ci yoon wi di sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ñetteelu bis nag bu ñuy fàttaliku sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ci dëkk bii nag di Ndakaaru ca quartier biñ tudde Wakaam am na itam nag màggal guñ ko fay defal te fàttaliku liggéeyub sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ay dongaam wala ay taalibim wala soppey sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli itam ñoo koy amal nag ci dëkk boobu nag di Ndakaaru ci quartier boobu nag di Wakaam di fàttaliku sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ñu ñaan ci sëtub maam Balla ba doomu sëriñ Moor Soxna ba kañ faye maamam di sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke nekkoon taawub maam Balla Mbàkke yàlla na suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem wanale ko ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam moom doon liggéeyal ngir Xaadim Rasuul te lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli amiin